salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 kii di Bouna Sarr gannaaw bi mu jotee convocation bu njëkk ak équipe nationale bu Sénégal tey jii dal dinañuy déglu li nga xamante ne mooy kàddu yu njëkk yi nga xamante ne rotal na ko moom nag dal dinañ xam ne dafa kontaan lool ci li nga xamante ni mooy wuy si bi mu wuy si ak équipe nationale bu Sénégal nee na ñi nga xamante ne ñoo di ay parents ay xaritam ay kiy jege ñaaleem ñëpp dañ ci kontaan lool. moom nag dal dinañu koy laaj naka la ñu ko dalalee ci li nga xamante ne mooy groupe bi dal dinañ xam ne day li nga xamante ni mooy dalal bi ñu ko dalal ci groupe bi dal nañ ko ci anam yi mu gën a rafetee te sax nee na mbir mi nekkuloon loo xam ne xaw na jafe lool ci moom ndax li ëpp ci ay joueurs yi moom xamoon na leen avant te ci ay jamono nekkoon na foofu la ci FC Metz nekkoon na fa ki nga xamante ne mooy Sadio Mané xam ngeen ne ku mel ni Kalidou Koulibaly ak yeneen i joueurs yoo xamante ni jaar nañu foofu ci FC Metz xamante nañu kii di Boulaye Dia moom sax xam na ne ki nga xamante ni mooy kii di Edouard Mendy ak ku mel ni Kalidou Koulibaly yàgg na waxtaan ak ñoom lu jëm ci mbirum équipe nationale Sénégal te loolu ñu ko doon wax loolu nekk na loo xamante ni daal motivé na ko ba mu tax mu ñëw fekk si ñi nga xamante ni ñoo di gaynde yi voilà nee na daal doon na dégg ay mbir yu rafet yoo xamante ni mu ngi ko doon dégg ci kii di Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly loolu bokk na si li nga xamante ni daal na ko jox li nga xamante ni mooy bëgg-bëgg bi ba mu ñëw jouer ci équipe nationale bu Sénégal. nee na nag moom dina def lépp lu mu mën ngir mën a dimbale li nga xamante ne mooy équipe bi li nga xamante ni daal mën na koo apporter équipe bi ay qualité am dina ko daal di teewal su ko defee mu daal di dimbale li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal ndax kat moom nekk na koo xamante ni daal ñëw bi mu ñëw daal ci équipe bi moom kontaan na ci lool te dana def lépp lu mu mën ngir dimbale équipe nationale bu Sénégal lii daal lañ mën a jàpp ci kàddu yi nga xamante ni daal dina koy tënk ci tubaab comme dugaloon na leen ko ñu bari déglu nañu ko dañ ci doon dellu si waat rek ngir gën ci indi ay leeral. Sénégal nag di war a jouer seen diggante ak Namibie bi xam ngeen ne fileeg jongante googu ñaari fan moo ci des ñi nga xamante ni nag ñoo di fédération bi xam ngeen ne ci njëlbeen daal dina woon nañ def benn publication di xam la ne match bi dañ koy jouer à huis clos waaye nag jamono yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi dina am ay nit yoo xamante dañ ko mën a teewee maanaam ñaari junne nit la ñu may ñu war a mën a seetaan li nga xamante ne mooy jogante googu loolu nag muy dogal boo xam ne ci CAF la jógee gannaaw bi nga xamante ne daal amoon na ay demande yoo xamante ni CAF jot na ci ngir ñuy sàkku ngir nit ñi teew ci li nga xamante mooy jogante yooyu mu jógee ci li nga xamante ne mooy équipe yi nga xamante ne war nañu football ci éliminatoire mondial yi demande yooyu nag nga xamante ne dajee na foofu la ca CAF moo tax CAF jël décision bi bépp équipe boo xam ne yaa ngi football daal may nañ la lu toll ci ñaari junni nit war a mën a ñëw seetaan si li nga xamante ne mooy match yooyu kon match bi nekkatul à huis clos waaye dañuy limiter li nga xamante ne mooy ñi koy seetaan ñaari junni nit mooy li nga xamante ne moom képp la ñuy jël ñoo war a mën a seetaan match bi war a dox diggante Sénégal ak Namibie ci samedi ji bu 19h jotee. ki nga xamante ni nag mooy Sadio Mané l'international sénégalais tey jii benn kayiti xibaar dafa dal di ñëw ci li nga xamante ni moo di wàllum salaire bi nga xamante ni mu ngi koy fayee ko foofu la ca Liverpool. Sadio Mané nag moom nekk joueur boo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bii moom mooy joueur bi nga xamante ni bokk nañ ci ñi gën a néewi salaire foofu la ca Liverpool moom kii di Sadio Mané ci africain yi nga xamante ne ñu ngi fa wala sax boo ci English Premier League bi ndax jàpp nañu ne daal bu dee ci Liverpool moom ak ki nga xamante ni mooy Joël Matip Camerounais nekk défenseur foofu la ci Liverpool ñoom ñaar ñoo tolloo lii ñuy fayeku kenn ku nekk yaa ngi fekk lu toll ci 5,20 millions d'euros maanaam juróomi millions yu tomb yu tegal daal ak lëf moom la ñoom ñaar ñii di fayeku di Sadio Mané ak ki nga xamante ne mooy Joël Matip waaye ki nga xamante ne mooy Naby Keita ak kii di Mohamed Salah ñoo ko ëpp salaire moom ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. kayiti xibaar bi nag dal dina ñëw ci li nga xamante ne mooy top 10 africains yi nga xamante ne ñoo ëpp li ñu fayeku foofu la ci Europe fukki nit yi nga xamante ne ñoo ëpp li ñu fayeku bu ñu xool nag Sadio Mané mën nañu wax na juróom-ñeenteeli place ba la jël ndax kii di Mohamed Salah mooy ki ci ëpp lu muy fayeku africains yi football foofu la ci Europe Mohamed Salah moo ci jiitu Pierre-Emerick Aubameyang bu Arsenal topp ci Mahrez bu Man City topp ci Wilfried Zaha moom moo ci topp ki nga xamante ne mooy Naby Keita bu Liverpool topp ci Koulibaly ñëw topp ci Hakim Ziyech bu Chelsea topp ci ki nga xamante ne mooy Aboubacar Vincent bu Cameroun moom daal di ciy topp Victor Osimhen daal di ciy topp boobu ni si kooku nigérien la nekk fële ca Napoli Joël Matip ak Sadio Mané ñoo nekk ci juróom-ñeenteel ak fukkeeli place bi voilà li mooy top 10 africains yi nga xamante ne ñooy ëpp lu ñuy fayee ko foofu la ci Europe bu ñu sukkandikoo nag ci kayiti xibaar bi le Formose Mendy international sénégalais la wala bokk jeune sénégalais di évoluer fële ci Ligue 2 française ak Amiens la nekk moom kii di Formose Mendy xam nga moom mu ngi nekkoon Porto yéen a ngi fàttaliku daaw wala daaw jekk la fa jóge woon dem fële nga xamante ne mooy ca Belgique ci club bi di Club Brugge ren ji la ñëw foofu nga xamante ne mooy ci Ligue 2 bi ak Amiens moom nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi moom ni muy dooree saison dafa am solo loolu moom kii di Formose Mendy défenseur la 7 match yi nga xamante ne joué na ko 6 titularisation la ci dal di am maanaam juróom benn yoon daal la door jogante yi
waaye juróom-benn match yooyu le jàpp nañu ne daal ñeent yëpp moom mooy nekk homme du match maanaam juróom-benn jongante yi ñeent yëpp moom kii di Formose Mendy mooy nekk homme du match te xale bu ndaw la moom kii di Formose Mendy yéen a ngi fàttale ko ne jotoon na convocation bu njëkk niki daaw Aliou Cissé woowoon na ko fi donte ne joué wul ay minutes yu njëkk ba fii ñuy waxee ak équipe nationale bu Sénégal xale la nag mën na joué ci li nga xamante ne mooy ci latéral bi mën na joué itam comme défenseur central moom kii di Formose Mendy di def jaloor yu am solo foofu la ca Ligue 2 française ak Amiens.